asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bi nu santaate sunu borom tabaraka wa taala jullu ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam di ko ñaan mu defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. tey jii insha allahu taala sunu bindub tey dañ koy def nañu ko daan def rek muy ab xadis boo xam ni moom it bokkul ci xadis yu gudd yi lool, xadis bu gàtt la waaye nag bu mat a xam lool. xadis bi ni mu tëddee mooy an abi qataadata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yumsikanna axadukum dakarahu biyaminihi wa huwa yabuulu wala yatamassax min alxalaa'i biyaminihi wala yatanafas fi linaa muttafaqun alayh. xadis bi nu ngi ko jële ci abi qataada yal na ko yàlla gërëm moom mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bu kenn ci yéen di jàppe awraam ak loxo ndeyjooram fekk ma ngay tuur ndox. maanaam képp koo xam ne ci yéen mi ngi tuur ndox maanaam gaanuwaay bu mu tee awraam ak loxo ndeyjooram. maanaam kenn ci yéen bu mu jël loxo ndeyjooram di ko téye awraam fekk mi ngi tuur ndox. ba ca topp mu ni waaye it bu kenn ci yéen di raagoo ak loxo ndeyjoor maanaam ginnaaw nit ki bi mu tuuree ndox ba noppi walla mu tuur dugub ba noppi di raxasu maanaam di raagu ci wolof di raagu bu mu ko defee ak loxo ndeyjooram. kon muy ñaari tere. ñetteel ba it mu ni bu kenn ci yéen di noyyi ci ndab li mi naanee. xadis la boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. kon ñetti tere ngoog yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko bépp jullit. maanaam kenn ci yéen bu mu téye ak loxo ndeyjooram ak awraam fekk mi ngi tuur ndox. képp kuy gaanuwaay kon awraam bu mu ko téye ak loxo ndeyjooram waaye na ko téye ak loxo càmmooñam. lu dul koo xam ni dafa amee ngànt lool ci loxob càmmooñam mu mel ne ke ku ci gaañu walla mu dagg yu mel noonu. waaye bu dul loolu rekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere na ko mu téye ko ak loxo ndeyjooram waaye na ko téye ak loxo càmmooñam bu fekkee mi ngi tuur ndox. waaye it su fekkee nit ki tuur na ndox ba noppi walla mu tuur dugub ba noppi di raagu bu mu ko defee ak loxo ndeyjoor waaye na raagoo ak loxo càmmooñ. kon ndox mi lañuy téye ak loxo ndeyjoor sotti di raxase ak loxo càmmooñ bi. waaye it mu terewaat ni nit ki buy naan ci am ndab maanaam mi ngi naan ci pot bu mu noyyi ci biir pot bi. kon na naan su waree noyyi mu wàccee pot bi noyyi ci bitti continue naanam su waree noyyiwaat mu wàccee pot bi noyyi ci bitti. kon ñetti tere ngoo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam tere bépp jullit muy lu mat a xam lool nag di lu mat a jàpp di lu mat a bàyyi xel. su fekkee nag jàppee awra wi ak loxo ndeyjoor boroom xam-xam yi gën a bari li ñu dëppoo mooy tere gi du terek xaraam waaye nag terek cibeel la. dafa nekk lu ñu sib nag waaye du lu xaraam. am na nag ay boroom xam-xam yu ne déet tere gi terek xaraam la ku ci mel ne ka Shawkaani. kon li gën a wóor mooy bañ ko téye ak loxo ndeyjoor lu dul koo xam ni daa am ngànt lool ca loxo càmmoñ ba. léegi nag ndax ñàkk tee awra ak loxo ndeyjoor dañ koo tere ci bu ñuy tuur ndox walla dañ koo tere ba fàww. boroom xam-xam yi juyoo nan ci. am na ñu ni dañu koo tere ba fàww kenn du ko tee ak loxo
ndeyjoor. am ñu ni nag bu fekkee nit kaa ngi tuur ndox rekk lañu ko tere mu téye ko ak loxo ndeyjooram. ña d'accord ci loolu nag mooy ñi nga xam ni dañoo tegtaloo xadiisu Talq ibn Abdullah mooy ba ñu laajee yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ndax awra nit ki mën na koo téye ak loxo ndeyjooram. yonent ba tontu woon ca ne innama hiya bid'atun minka mu ne loolu de ab cër la rekk ci yow kon mën nga koo téye. kon su fekkee yonent bi alayhi salaatu wassalaam tere na ko ci bu ñuy tuur ndox ngir lan ngir ñu ormaal loxob ndeyjoor, ngir ñu ormaal ko lool. ak it la ñuy téye sobe samay génnee mu bañ a taq ci loxob ndeyjoor bi, mu bañ caa roogaat wala mu tis ca. kon ormaal loxob ndeyjoor la waaye ñu téye ko loxob càmmoñ suñu noppi raxasu. kon kii nga xam ni mi ngi sëy ak soxnaam ca ña d'accord ni kat bu ñuy tuur ndox dong lañu ko tere ñu téye ko loxo ndeyjoor, ñoom lañu wax mooy nit ki buy sëy ak soxnaam mën naa téye ak awraam ak loxo ndeyjooram su fekkee ragalul ni benn sobe mën na caa jóge di ko taq ci loxoom, lu mel ne que masiyu wala lu ni mel. su fekkee ragalul loola rek mën na koo téye ak loxo ndeyjooram ci buy ànd ak soxnaam. kon loolu mooy xaddis bii nga xam ne moom lañ doon leeral, Buxaari ak Muslim ñoo ko solo. ay mbir la yoo xam ne nag lu mat a xam la lool, ndax mboolem lépp lu nit ki di jëfandikoo ci ak dundam yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal na ko naka la ko war a dundee ak naka la ko war a defee. kon yonent bi alayhi salaatu wassalaam bàyyiwul lenn loo xam ni jullit baa ngi koy jànkonteel ci dundam lu dul ni jàngal na ko nam ko war a defee ak nam ko war a doxalee. kon muy ay mbir yu mat a xam lool, di ñetti tere yoo xam ni war nañ ko bàyyi xel bu baax. di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal jàmm ci àdduna, defal na ko yowmal qiyaam, waaye it mu defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.